ñi ngi sant yàlla borom bi subhanahu wa taala mi nga xam ne moo ñu xéewale moo xéewale xeet wi sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam الرجيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد خير من رب العالمين وعلى آله وأصحابه ومن اقتفى آثارهم إلى يوم الدين من تحوان دمتي ثم بعثناكم من بعد موتكم لعلكم تشكرون borom tabaraka wa taala wéy di nettali yahudi yi ak seenug fettirlu ak seenug dégget ñàkk topp ndigal yàlla yi ci waxtu woon ak itam li leen suñu borom tabaraka wa taala defal ci ay xéewal yoo xam ne seeni maam la ko defaloon di leen ko fàttali ngir ñoom ñu mën koo fàttali aleykum salaam aaya bi nga xam ne moo ci topp nag dafa am ak jàppaloo lool ak yeneen aay yoo xam ne suñu borom mi ko tudd ci suratul Maayda moo tax dañu leen jàppale ndax noonu la ñuy tafsir waxtu ne jàppale aay yi nga xam ne dañoo jàppaloo ci alquran ngir nga mën koo dégg dëgg-dëgg xam nañ ne suñu borom tabaraka wa taala baytul maqdis masoon na ko teg ci loxol Yaqub mi nga xam ne mooy maami Israil ngay dégg ñu leen wax banu Israil maanaam yéen doom bu ñu yaa bani Israil mooy yéen doomi waaju baax boobu ñu daan wax Israil mooy Yaqub mooy Ishaq doomi Ibrahim masoon naa baytul maqdis bii nga xam ne moom la ñëpp xam nekk ulal qiblatayni ñu fa daan jublu ci njëlbéenugul islam ci julli na ko yàlla taxrir delloo ko ci loxo julli ñi maanaam ba nga xamee ne Yaqub dafa laxase ak ci doomam jóge fa dem réew mu ñuy wax Misra ci jamonoy Yusuf alayhi salaatu wasalaam ñu nekk fa ba mu yàgg ginnaaw bi nag ñu daal di génn ak Muusa ànd ak Muusa pour bëgg a duggaat ci baytul maqdis boobu danañ ci dellusiwaat ci ay yële bi ñëwee fekk fa ay nit yoo xam ne ay ponkal lañ lool te bari doole lool ñu fekk ne ñoom ñoo yilif dëkk ba moom dëkk ba Muusa alayhi salaatu wasalaam ne leen yéen banu Israil day yéen banu Israil damaa bëgg ngeen ànd ak man ñu dugg dëkk bi taxriir ko mooy libéré dëkk bi ne leen itam bu fekkee ne ànd ngeen ak yàlla suñu borom tabaraka wa taala dana leen dimbale waaleykum salaam waaye ñoom ni ngeen leen xamee ci ak mooy yàlla ak ni ngeen leen xamee ak déjër li ñu daan ne ko daal suñu borom mi ngi net li ne suratul Maayda di wax la nga xam ne moom la leen Muusa waxoon Muusa da leen wax ne leen yaa qawmi udxulu al arda al muqaddasata allati kataba allahu lakum maanaam dugg leen suuf su nga xam ne dañ koo sellal muy baytul maqdis te suñu borom tabaraka wa taala dig leen ci làmmiñu seen baay bu ñu wax Israël muy Yaqub ne dana nekk wiraasa dana nekk loo xam ne képp ku gëm ci yéen ci loxoom lay mujj kon nag damaa bëgg mu mujj seeni loxo ma bëgg ngeen dugg ci dëkk boobu ñu tuddee baytul maqdis yaa qawmi yéen sama nit ñi udxulu dugg leen al ard al muqaddasa suuf si nga xam ne ju sell la ju ñu sellal la te mooy baytul maqdis allati suuf baytul maqdis doo yi nga xam ne kataba allahu lakum suñ boroom ci boppam moo ko dogal ci yéen maanaam moo leen dig ci làmmiñu seen baay bi ñu wax Yaquba ne bu ngeen gëmee yàlla ci seen loxo lay mujj wala tartaddu ala adbarikum dana ñëwaat ci aaya bi waaye dañ ko bëgg a jàppale leen wala tartaddu ala adbarikum mooy bu leen deltu ginnaaw ci jihaad wala tartaddu ala adbarikum bu leen deltu ginnaaw ci jihaad ndax loolu bu ngeen ko defee fatan xaliboo da ngeen wëlbati ko xaafiriina di ñu perte waaye nit yi Muusaa yi dañoo dëgër bopp ni ma ko waxee ay yoon qaalu ñu wax ne yaa Muusaa inna fiha maanaa nekk na ci baytul maqdis qawman aw nit ñoo xam ne jabbaariina ay notaakon lañ maanaam ñu fonkalee te am doole te mën a notaate wa inna nun day lan nadxulaha duñ ko dugg mukk moom baytul maqdis googu hatta yaxruju minha xanaa bu fekkee ne fonkal yooyu génn nañ baytul maqdis suñ fa génn daal ñu mën faa dugg waaye fekk fonkal yooyu ña nga baytul maqdis ñu duñ fa dugg fa in yaxruju minha bu nu génnee minha ci baytul maqdis fa inna nun am nañ waajal nañ ci dugg fa inna daaxiluun
kon ñoom lu toll ne ab yonent wóor na ne yàllaa ko yónni mu ne leen udxulul ard al muqaddasata allati kataba allahu lakum wala tartadu ala adbarikum fatanqalibu xaasirin ñu nekk fa di lay ay lay yoo xam ne si maanaam nekkul ne dañoo amul ngànnaay nekkul ne nangam ak nangam waaye ay nit inna fiha qawman jabbarin ay nit ñu am doole ñoo fa nekk yëguñu ne maanaam ndimbal ci loxol yàlla la nekk mooy dimbale ko ko soob te loolu ci baxasatu badrin leer na ca lool ñu dog aw lay daan ne dëkk boobu nga nu digal ñu dugg fa day ak xeex ak waa dëkk ba aw nit ñu am doole ñoo xam ne seen jëmm yi dafa rëy lool am kattan lool te ñun wóor nañu ne mënuñoo jànkoonteeg ñoom duñ fa dugg mukk feeg ña ngi fay nekk daal noonu duñ fa dugg buñ fa génnee nag ñu dugg waaw ndax ñun amuñu kattan ak xeex ak ñoom dëkk boobu am na ñu koy wax am na ñuy ci wuute nañ ca lool waaye li gën a wóor mooy baytul maqdis la bu ñu bëggee nag joxe misaal ci ñooña ci boppam seenu rëyaay Ibnu Abbas nett li na ne bi nga xamee ne Muusa aku nitam dikk nañ ba agsi ci xaw a jege barab boobu ñu baytul maqdis dafa yebal fukki nit ak ñaar mooy nuqabaaw yi nga xam ne moom la suñu borom tabaraka wa taala doon ci aaya bi ci ginnaaw walaqad axada allahu misaaqa bani israila wa ba'athna minhum isnay ashara naqiban ne leen ngeen dem xoolal ñu dëkk boobu ba xam yan façon nit ñoo fa nekk ndax xam nga bokk na ci stratégie ci xeex bala ngaa dugg ci dëkk xam ña ngay xeexal nuñ bindoo bañ fa demee nee na ba ñu demee ci dëkk boobu benn waay ca nit ñooña tase ñoom ambaale leen ci yére yum solo ñoom juróom ñoom ko ñetti ñëpp ko ñeenti fukk ak ñaar ñi nga xam ne ñoom lañ yabaloon pour ñu xooli dëkk boobu yan façon nit ñoo fa nekk benn jëmm lañ taseel te ku dëkk ci dëkk ba yére yam solo ni maanaam mu ëmbaale leen ci ñoom fukk ak ñaar ñëpp dégg nga moom leen ëmbaalee indi leen ba ci dëkk bi mu wàcce leen daal di woo aw nitam ñëpp dajaloo di ko wër ñooñu ñu ne leen yéen a ñan ñu ne nun kat niti Moussa lañ Moussa moo nu fi yónni ngir nu xoolal ko dëkk bi yan façon nit ñoo fi nekk ñoom moom bu ñu boon xam naa dañ mën a leeral ñu fa nekk ñu jox leen benn loolu Ibnu Abbas moo nu koy nett yi ñu jox leen benn inab benn raisin bu mag boo xam ne maanaam bu ko benn nit doon lekk dana ko lekk te du jeex ñu ne ko boo demee na nga wax Moussa ak nitam ne leen maanaam jërul ngay wax ci ñun dara waaye nee leen pour ñi lekk ñi la toll dégg nga ñu demee fa qulu lahum hada qadru fakihati ñu jël fee ci Moussa wax ko ñoom moom Moussa alayhi salaatu wasalaam ne leen da ngeen fiy dugg mu ne ko dugg inna fiha qawman jabbarin wa inna lan nadxulaha hatta yaxruju minha xanaa buñu fa génne waaye feeg ña ngi fay nekk noonu duñ ko dugg waaw duñ fa dugg mukk fa in yaxruju minha fa inna daaxilu moom buñ fa génnoon moom ñun waaj am nañ ak waaj ngir dugg fa waaye feeg moom ñoo yaa nga fa moom duñ fa dugg ndax ñee bañ ñëwee dañ leen a nett li maanaam nit ña nga fa fekk nañ mel maanaam waaw foog laay ba loolu boo ko waxee koo xam ne si wax dëgg yàlla maanaam ragal yàlla fii ci xolam bi pour mu dugg day jafe ba taxoon ñaar ci ñoom ñoo xam ne suñu borom tabaraka wa taala daf leen a defal xéewal te ñu ragal yàlla ndax nit ñi luñ bëri faaw ci bii seen biir yàlla di ci tànn ay nit ñoo xam duñ bokk qaala rajulaani min alladina yaxaafuun dégg nga ñaari waay suñu borom nag tudd seen tur donte mufassiruun yi danañu dem di tudd seen tur naan Yuusuf ibnu Nuun la ak Kaalab ibnu Yaquuna am nañ ne seen tur noonu la ñoom waaye tur yi moom buñ ko xamee itam daanaka dara du ci tabax ñaari gaay yi ca ña nga xam ne ragal nañ seen borom tabaraka wa taala te suñu borom itam defal leen ay xéewal ñoom ñaar ñoo ñii dégg nga ñoo wax ne ñoo laabiire seeru nit ne leen udxulu alayhimul baab te ngeen a dugg ci buntu boobu bi nga xam ne moom la Moussa bëgg ngeen dugg fa fekki ñooñu fa idaa daxaltumuuhu fa innakum gaalibun moo ne day bu ngeen ko duggoon barab boobu nga xam ne dañ càcciwaat ci kanam tuuti ndax bu ñu boolewut aay yi duñ mën a dégg aay yi la suñu borom fale daa wax ne wa id qulna dxulu hadihi alqarya wa id qulna dxulu hadihi alqarya fàttalikul ba nga xam ne qul naa lahum dañ leen a wax ñoo banu Israil udxulu hadihi alqarya nag moom lañ nekkoon di leeral fii mooy le udxulu al ard al muqaddasata allati kataba allahu lakum mooy baytul maqdis googu yi ñaari nit ñooñu ne leen yéen de bu ngeen fi duggoon da ngeen mën a not ñi nga xam ne luñ ponkale gannaaw yàlla ngeen àndal rek da ngeen leen mën a not
wa ala allahi fatawakkalu in kuntum mu'minin gis nga loolu ni am solo muy tawakkalu ala allah wakirlu ci yàlla bu ngeen wakirlu ci yàlla topp ay ndigalam dëppoo ak li nga xam ne moom leen ab yonenteem wax yàlla dana leen dimbale ci ay noonam dana leen itam jàppale ba ngeen mën leen a gañe sa dëkk boobu itam lu mu jafe-jafe dugg teewul da ngeen fi mën dugg maanaam waaye ñoom mu wute nañ lool ak la nga xam ne moom la saxaaba ya waxoon yonente bi alayhi salatu wasalaam ci li ñu nar a tontu Muusa qaalu ya Muusa qaalu ñu wax ñoom banu Israil ne ya Muusa inna nun day lan nadxulaha abadan dëkk boobu duñ fi dugg mukk maadaamu feeg sax nañ fiihaa ci biir feeg konkal yooyu ñu ngi ci biir dëkk bi duñ fi dugg léegi daal li ci def mooy yow ak sa borom dem leen ngeen xeex wax ji gën a ñàkk teggin jooju nga si ñëw gis ci àddina fadhab anta wa rabbuka faqaatila demal ak sa borom ngeen xeex nun inna hauna qaa'ilun ñu ngi fii toog demuñu fenn Muusaa itam jaaxle lool yëg ci lool ànd ak soo nit yàlla yónni la ci ñoom ñu doyadil la banaan la demal ak sa borom ngeen xeex loolu ne wuute nag loolu yonente bi alayhi salatu wasalaam da ko aw nit a waxoon Miqdaad di sahaaba bu mag yonente bi alayhi salatu wasalaam ndeysaan dafa kóllërante woon ak ansaar yi nga xam ne ñoo nekkoon Madina wax le ñooña ne ko boo ñëwee Madina danañ la mën a aar ci sa alal ak sa njaboot ba ñuy génn nag doon xeex ak Abu Sufyaan ngir Abu Sufyaan génn alal ju mu yoroon yonent bi alayhi salaatu wa salaam génnoon pour bëgg koo kari par yàlla def maanaam Abu Sufyaan raw dégg nga te yàlla dogal maanaam ab xeex far juddoo fa muy Badr xaswatu Badr yàlla mën naa demee li def ci weer yi foog naa bu ñu taxawee moom lañ ci eggale bi nga xamee ne dem nañ ba ci ba nekk ci digg yoon wi te xeex moom xas na tàkk ba noppi mënta ñàkk moom fa kaana amrullahi qadaran maqdura fa kaana amrullahi maf'ula xeexas naa ba noppi yonent bi alayhi salaatu wasalaam naan ashiru alayya maa ngi leen di laaj xalaat ngeen jox ma xalaat xam naa ne sax waxut ak muhaajiroon ndax muhaajiroon moom jihaad leen tax a ndax moo leen tax a génne Màkka waaye ansaar yi nga xam ne dañ ko diggoon ne ko danañ la aaral sa alal ak say doom rek waaye waxuñu ko danañ ànd yow jihaad ñooñu la bëgg ñu xam ñoom ban xalaat moo tax naan ashiru alayya ñëpp daal jub ne ko wallahi nun duñ la wax la Muusaa waxoon aw nitam naan ko idhab anta wa rabbuka faqaatila nun tey dan naan la idhab anta wa rabbuka inna ma'akuma la muqaatiluun yonent bi alayhi salaatu wa salaam am ci mbégte lool te loolee nga xam ne si moom la wax ne leen kon nag bég leen fa inna allaha qad wa'adani ihda taa'ifatayn nee na imma al-'ir wa imma an-nasr waaye ñaar yow moom benn mën cee ñàkk maanaam inna hauna qa'idun Muusaa qaala rabbi Muusaa qaala wax moom Muusaa ne rabbi inni man day laa amliku illa nafsi sama bopp rek laa am ndigal li nga digle ma wóor dama danaa ko def waaxee ak sama mbokk mi muy Haaruun dégg nga sama ndigal li nga xam ne moom nga ma digal wóor na ma ne man sama jëmm képp laa moom te danaa la ko jox ba mat sëkk sama mbokk itam muy Haaruuna dana la jox boppam kon nag liñ lay ñaan mooy fafruq baynana wa bayna al qawmi al fasiqin mufassirun dañuy wax ne mooy iqdi bayni wa baynahum mooy atteel suñu diggante wala waftax baynana wa baynahum wala maanaam ndax fafruq mooy ifsil mooy teqaleel baynana wa baynahum mooy mbir yi na leer suñu diggante ak ñoom wa bayna al qawmi fasiqin lan la yàlla wax subhanahu wa taala bi nga xamee ne Moussa ñaan na yàlla bi nga xamee ne nitam yooyu nanguwuñoo jihaad nanguwuñoo dugg ci dëkk boobu mu ñaan yàlla subhanahu wa taala mu araamal ci ñoom ñu dugg dëkk boobu fa innaha moom dëkk bi muharramatun alayhi moo tax ci qiraa booy jàng fa innaha muharramatun alayhi foofu ngay taxaw ab waqfu la ab taxawaay la fa innaha moom dëkk boobu muharramatun alayhim yatiwuna fi l ardi 40 sanatan yatiwuna fi l ardi 40 yooyu ñu ngi ko nasa ci yatiwuna maanaam yatiwuna fi l ardi 40 sana suñu borom maan lu mu leen ko fa mooy da leen a gëlëmal ñu wëreelu ci addina bi maanaam ci àll bi di wëreelu ci addina bi xamuñ fu ñu jëm def ko ñeent fukki at faye leen ko ci dëkk boobu ñu ne leen ngeen dugg ko ñu laaj suñu borom gëlëmal leen ñu nekk ci addina bi di wër rek yatihuna fil ardi dégg nga 40 sana ñeent fukki at ñu di ko wëreelu xamuñ fi nekk ñeent fukki at yooyu nag bañ koy wëreelu ci la suñu borom di waaj a nett leen lii nii waaj wax wa zallalna alaykum alghamama wa anzalna alaykum almanna wassalwa kulu min tayyibati ma razaqnakum wa ma zalamuna walakin kanu anfusahum yazlimun bi nga xamee ne suñu borom tabaraka wa taala tudd na ci ginnaaw liñ doon wax liñ tegaloon banu israila lam tegaloon seeni maam ci pexe yi Firawna yaag lañ ca tudd ak lépp démb fii nag mu leen di leeral lim sotti ci seen kaw ci ay xeeti xéewal ne même jamono bi nga xam ne da ngeen réer ci biir àll bi xamu leen fi ngeen jëm itam wa zallal naa
danoo keraloon alxamaama niir wa aleykum ci seen kaw nga xam ne maanaam li ngeen di réer lépp jant bi feeñut dañoo jël niir wi xam nga niir wi day suturaal bu feeñee maanaam daanaka jant bi dafay day muur jant bi ñu jël niir wi mu muur jant bi ba nga xam ne maanaam du ngeen yëgu tàngoor donte gëlëmal nañ leen ci àll bi itam teewul suñu borom taala taala mi leen ni continuer di defal ay xéwalam mooy jël niir wi maanaam mu muur seen kaw ba nga xam ne jant bi tàngoor bi du ngeen ci dara wa zallalna alaykum alghamam wa anzalna alaykum almanna wa salwa te itam diirub li ngeen réer ñeent fukki at di wëreelu amu leen lu ngeen lekk nun noo doon wàcce alaykum ci seen kaw almannu wa salwa almannu wa salwa mufassiroon wax nañ ci wax yu bëree bëree bëri lan mooy almannu ak lan mooy salwa mannu wa salwa Qataada nee na daf daan wàcc ni neef di wàcc ci réew yi ñi dëkk ci réew wala ñi liggéey ci réew yi tubaab yi mbaa ñu dëkk fa xam nañ lan ni neef di wàcce noonu la daan wàcce moo gënoon a tar ab weexaay soow moo gënoon neex lem itam da daan wàcc ci jamono bi nga xam ne ci la jant bi di fenk maanaam fajar di fenke ba jant bi di so lépp daf daan wàcc nga xam ne kenn ku ne bu wàccee dañ ci am lu tolloog sab dund maanaam boo ci jégee lu jéggi sab dund lañ ca denc day yàqu suñu borom tabaaraka wa taala baaxe leen ko ñu di ko dundee moom mooy almanu moom yi loolu ab wax la ci Rabi' ibn Anas daana wax ne almanu sharaab la ak naan la loo xam ne daan wàcc ci ñoom mel na lem ñu di ko jaxase ak ndox di ko naan dégg nga Wahb ibn Munabbih kenn la ci borom xam-xam yi wax ne biñ ko laajee man daane dafa wax ne lu mel ne xeetu mburu mu sew la woon waxan dafa mel ne durra nag lu ñuy lekk la maanaam man mas naa koo lekk waaw am naa ci lu ma leer durra daal bind la loo xam ne maanaam ñu ma dëkkaloon ni ay gane ñoom ñoo ko daan lekk lu mel ne xeetu dugub la waaye lu neexut daal la ci lu neexut la ci ku ko xamul waaw durra dañoo wax ne mburu mu maanaam man bi ni ko Wahb ibn Munabbih ci tafsir laa wax nee na mburu mu sew la moo xam day nuroog durra nag day nuroog durra nag kon ci wax ay fekk nga xam ne mooy durra dégg nga kon daal moo tax Ibnu Kasir bi wax nee na mufassiru yi daal seeni wax dëgg jegeente ne lool ci ni ñu sara man ñenn ñi def nañ ko aw ñam ñenn ñi def ko ak sharab waaye li gën a wóor yàllaa xam mooy daal xéewal ko yàlla wàcce woon ci ñoom moo xam am ñam la moo xam lu ñu naan la